Serviki sering baik kenjai di wote cedakar parcel asin. Nena nibune keiti negom. Wae lakawicha jaka jamu minko setan andrek di kitele wole ki ordinatorom. Wala kay noddit mankoy manga jakar lok mom diko setan ci bir salam mom tonte koko sori nako ndax bu tissole war nako wax yarhamukallah kay nodd tamit ndax bu nodde ba pare war na wax liyent bi sallallahu alaihi wasallam jangale ci ko xamni yaangi deg nodd wala det alhamdulillah yent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa jangale ne su fekkee ne nit ki tifli na wax alhamdulillah na ngeen ne ko yarhamukallah mu daal di nekk lu war ci képp koo xam ne tifli na wax ne alhamdulillah moo xam danga teew ci barab bi mu nekk wala teewoo ci barab ba mu nekk li am solo rek moo yow dégg nga ko mu ne mu tisoole ba pare ne alhamdulillah su boobaa waru gar la ci yow nga ne ko yarhamukallah. Nodd itam lépp nodd boo xam ne woote la soo ko déggee waxal lu mel ne la muy wax mooy ida samitum ma ajjana faqulu misla ma yaqul. Su ngeen déggee kii nodd wax leen lu mel ne la muy wax loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Loolu nag borom xam-xam yi dañ ko tënk ci kaw nodd gi doon nodd goo xam ne guy woote la. Nodd gi woote mooy goo xam ne moroom a nga ci jàkka ja di nodd. Moo tax nodd yooyu bu li mu woon ci genn jàkka yi saa buñ noddee rek nga xam ne nodd gi ab woote la war ngaa wax lu mel ne kay nodd la muy wax. waaye su leen ab rajo nag booy déglu boo xam ne daa jékki-jékki rek di nodd noonu si lu dul waxtu wala montar wala téléphone di jékki-jékki di nodd si lu dul waxtu dëgg la loolu ab nodd la waaye du ab woote. su boobaa acte yi nga xam ne ñoo tege woon ci ko woote ji julli ji acte yooyu di ca tege maanaam bu nekk waru gar la ci ko dégg di wax lu mel ne la muy wax tonte lenn ci borom xam-xam ne nañ soo ko waxoo rek yàq dara naam.